أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نور جناني صفي أماني وسد براي mbokki internet yi ni déglu ci àdduna wërngal këpp déglukat yu góor ak déglukat yu jigéen yu mag yi ak yu ndaw yi foofu waay mën a nekk Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fal noo ko bokk bëgg moo leen di nuyu di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm àdduna ak jàmmi alaaxira gudd fan gu ànd ak wér ak mucc gu ànd ak maandu seen émission yiñ leen di defal fii nag ci Kóllëre TV sampi reenam fii ci Touba te Serigne Djily Diouf jiite ko fas yéene nañ tey jii wéer ko ak yéen nan leen ko doon defale muy dibeer di dimanche ak alarba di mercredi kon mbokk yi dellu si nañ tey andi leen weneen woppo muy mboor moo xamante ne dafa jël ci ñaar ñoo xamante ne ay xaritu benn bakkan lañu muy lu jafe nag xaritu benn bakkan ak a jafe bari nañu koy wax te xamuñu ko xarit mi ngi tekki ni doomu guro nga ŋàdd ko boo ko ŋàddee wenn ŋàdd wu ne mooy xarit wu ne guro boo ko xaree ci digg bi boo ko këppalaatee mooy ab doom boo ko ŋàddee wane aw xarit la noonu la xarit di def xaritam buñ jaaree fa ñu war a jaar kon te jii dañ leen di andil diggante bàcc ak ngañ mu mel ne ñoom ñaar dañoo bokk benn dëkk wante bokkul fu ñu cosaanoo ñoom ñaar nag fasante nañ kóllëre fu ne sàmm nañ ko fu ne moom kóllëre giñ fasante mbokk yi bu jëkk mag ñi seen kàddu moo doonoon seen signature seen kàllaama moo doon seen signature bu xasee jub rek dara du ko dindi xanaa dogalu yàlla boo egsee rek man cere duul baaram kon mbokk yi lu leen fàttali ne ngeen di amee vidéo yi nag te di ko sem ndax it bokk na ci luy dundal liggéey bi ak Kóllëre TV bàcc yàlla dogal na moom ñetteelu rak lay tolloon ci Demba ñetteelu rakam bàcc yàlla muy dogal def na mu bokk ci
way am yi waaye ki nga xamante ne mooy xaritam bii di njaga ci way ñàkk ñi la féete moom faqiir la mbokk yi àdduna di dox bi ñuy toll ci doon ay lay lañuy ànd ba mu juri nekk ay waxambaane te ànd bi dara ñaaw ci kenn ku ci nekk bu sa moroom di xeex danga koy jàppale ba nga génn ca jafe-jafe ya wante bu fekkee tooñ nga ca am fara ci kenn ci ñoom ka ca des da koy wax dëgg ne ko yaa tooñ lu mel ni bu mu la dalate moo na loolu day bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénkoon nee na bu sa xarit tooñee danga koy dimbali dimbal la nag mooy nga xamal ko ne yow mi yaa tooñ bu ëllëgee dal moytu tooñ ndax tooñ boo ci jëlee ndam tayit ëllëg fa nga xamante ne ndam dafa jafe doo ko mën a am ndam kon mbokk yi mu mel ne seen ànd bi àndub ñaar ñu baax la dëkk bi nag mbamba nañ leen ba bàyyi leen waaye seytaane yi dox nañ ci ngir féewale leen ci wet gu ne wante mënuñu te dara àdduna ret di dox ba bàcc di labat wala am jabar di mu waree am jabar di ko labat di ànd ak moom ñu koy dox ba yàlla dogal mu sotti àdduna di dox ba jabar yi bàcc sëy si bi jabar yi bàcc sëy see ñu toog lu tolloog diir bu yàgg dëkk bi di wax ànd bi day soppiku na kii moom waxambaane la woo ba léegi kii nag dugg na ci boroom kër yi nag kon da xanaa ànd bi léegi mu war a soppiku nag àndin bi mu dégg ko mu naqare ko lool moom bàcc nu woo njaga bi mu woo njaga ne ko njaga day luy jot na ginnaaw dee mu ne kuy lu jot ci lan mu ne ko njaga dafa jot nga takk soxna mu ne ko man day lu ma lay xamal mooy jabar dee su ko mat dañu koy man te xam nga ne man mënuma sama bopp sax na ma ko war a mane waxuma laa nag di mën a takk jabar mu ne ko loolu nga mucc sa yoon nekk léegi daal li ma lay sant mooy seetal ku sa xel dem bu ngeen juboo luñ cee def maa ko cee def mu ne ko manes na laa tibbal sexal la waaye wanaasu nag kenn du ko defal kenn wanaasu moom boroom sama waxambaane gii day neexu la waaye dogalu yàlla la nan ko bokk muñ mu ne ko waxambaane nag boo ko déggee mooy li ñuy wax célibataire mu ne ko man day mënuma dem fi kenn di ko wax leen waaw yow nag ginnaaw yow mbir mi toll na la noonu seetal ku la
sa xel may rek bu ngeen juboo bu sunuy mbir àndee ma dugg ca labati ko bi loolu amee bàcc daal di dem waxtaan ci ak awa nag mooy jigéenu bàcc ñoo bokk seen bàyyi ñaari bàyyi ñoo bokk ndey ak bàyyi bi mu ko waxee mu ne ko waaw dinaa ko xoolal daal di koy déey koo xamante ne jigéen ju baax la waaye yàlla da koo nattu mu am boroom kër ñu wayen ko muy mag ma nag yàlla dogal ba bi muy làqu am ca doom waaye nag seet na feneen ba am fa doom ju toll ci fukki at yu topp as lëf waaye amaatagul boroom kër te boroom këram boobee tam dafa faatu mu ne ko loolu daal ma ci jaaxal waaye nit gënu ko ci wàllu juddu ci wàllu jikko te itam yàlla may na ko aslëf te itam ku bëgg sëy la ndax fu mu toll dañ koy reetaan di ko ku mujjee naan ku suul ñaari jëkkër day ñetteel ba dana la jafe ba fii mu nekk bu toogoon cim nen du toj bàcc na ko loolu yëpp dogalu yàlla la yàlla moom ni mu di sa jëbi faaw mu am àdduna képp ku fi ñëw am na wërsëg woo war a am na loo cay muurloo bu jeexee nga dem ñooñu seen muur moo jeexoon rek ñu dem sabab nag du mën a ñàkk sabab du mën a ñàkk yàlla mooy def sabab jaarale na ko ci mbir waaye lu neexut yàlla du am boo waxtaan ak moom daal ba mu bëgg bàcc man bàcc mënu maa të ba mu bëgg njaga man njaga mënu maa të boo waxtaan ak moom daal ba mu bëgg njaga man njaga mënu maa të ba mu demee wax ko ne ko njaga la ma la xoon de maa ngi ci mbaa jekk nga mu ne ko man day sama kàddu genn lay doon bu ma nee waaw waaw la bu ma nee déet déet la yàlla dogal jigéenam bii da awa waxtaan ak xaritam bee di Kumba Suuna mu ne ko man kay ak buum rek laa bëgg bu doon mag moo xamante ne dañ koy yëkkatee ka tëral sax bañatuma ko ndax jigéen bi dox ci amutub buum kenn du ko wekk te ab caga lañ koy tudde te mooy caga moom ku sëy ba tas ab caga nga waaye man léeg-léeg ñu jëmut fenn ñëw fi di wax te fekk jabar taxu leen a jóg te man duma folu damay mujj toroxal leen moo tax ñoom fu ñu aw di yàq sama der dama gaafal ndax bañ na am boroom kër ci kaw loolu nag bàcc waxtaan ak njaga dangul ko ñu dox ko takkal ko Kumba Suuna sëy si àndaale fa doom ji jigéen du am fukki at yu teg mbokk yi yéen a ngi ànd ak Kolere TV di site bi jiitu ci diwaanu Bawol ci wàllu kolere di ko sàmm bu baax nag kon lu bëgg ngeen di abonné te di ko sem tey like vidéo yi bu baax a baax ki ci ngóliir gi nag
mooy Baye Cheikh Gaye Jaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ngoliir nag boo ko déggee mooy micro ci wolof jolosu mooy portable connexion mooy lënkaay connecté mooy lënku déconnecté mooy linku ndéggat mooy audio vidéo moom vidéo rek la mbaalu jokkoo yi mooy réseaux sociaux yi internet mooy la ndëgi kon internet boobu nag diggéen ci mën a am fépp seeni jëfekaay nag yu bari muy application yi diggéen ci mën a aw ngir am Kolore TV rawatina YouTube mbokk yi kon émission xel du doy jàng du wees moom la leen di defal nii bàyyi leen ci xel kon mbokk yi sëy ba am na Kumba Suuna sëy si na ànd ak doomam bi jigéen ànd ak juróom tubaarkàlla bàcca ngi ak kër gu neex ndax Kumba Suuna àndaale nag jur tey doon na kook ba mu sëyee gut itam jeeg gi ku jaaxle ci moom ngay ñëw moo tax lañ koy wax góor ñi ko daan bëgg ba koo caaxaane mu bañ rek ko koy daget waaye jeeg ji moom dañ koy jëw muñu mee ak bi muni waaye du ñere lépp ne ko dajji ndax daa bari woon njariñ ci ñoom kon nit fu mu nekk dafa war a fexe ba amal nit ñi njariñ waaye fexe di jariñoo nit ñi ci ca doo jariñ kenn lu koy yées ci doomu aadama amut nit day amal nit ñi njariñ bu ko defee loola mooy li koy jariñ tey ak ëllëg ndax yàlla nit ki mooy ndawam ca mu tax mu andi néew doole andi am doole daa bëgg ñu yërëmante mu ne ci natt suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy yéene kon ku am doole yërëmal ku amul doole ñaari xarit yi nag loolu dox na seen diggante takkal na ko jabar nit ñaa ngi koy gaafal naan ku tënji ñaari yoon day ñetteel ba du taxaw waaye ci kaw yàlla dogal loola rek mbokk yi njaga yàlla dogal na nu daw biir soxnaam ci ambu wasin doom ju góor mu ne bàcc sama doom ji de yow laa ko bëgg a tudde mu ne ko suma sañoon day nga tudde ko sa baay ndax sa baay day lu ne def na ko ci ñun ñaar nu de ko xoole ndax sunu baay mu ne ko fekk si daara ji daal di koy tudde baayam Baay Moustapha moom la ko tudde bi ñu dawee ay at bàcc nag jabaram ji amut doom awa daal di woolu bàcc ne ko ginnaaw daw nañ fi ay atkat mu dem ñaar ba ñett sa jabar ji amut doom dama bëgg nga dem ci sa néegum ndey nga takk ci ndax suñ néegum bàyyi ki nga takkewul ndax ki nga takk maa ngi moo bokk waaye moom yow bokk ndax suñ naari bàyyi ñoo bokk bàyyi mu daal di dugg néegum ndeyam takk fa jabar andi ba jabar yi sëy
bàcc boole leen ñoom ñaar taaj ginnaaw bi séetalee ba raame bi ñu raamalee ba séetal ba noppi ba mu jikki jébbulu mu ne loolu ñu def géew daal dina jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma ba bët seet mu woo awa ñi nga xamante ne mooy jigéenam woo bàcc ñi xaritam woo kumba suuna mi jabare bàcc ñu toog mu ne ko man kat yàlla dogal na dama bëgg sama soxna yi ginnaaw kenn xamul àdduna nu muy mujjee te am naa aslaf ci xaalis ma jàppale leen jox leen xaalis ñu jéem a yaxantu ginnaaw dëkk bi am na marché bu mag boo xam ne ay bés bu ne dañ koy tëgg ginnaaw jabekat ay bés bu nekk ñu tëgg ko marché nag mooy ja ci wolof ab ja mu dajale leen waxtaan ak ñoom ku ne mu jox la ñaar fukki junni ne la at ne la weer wu det danga may jox ñaar téeméer ginnaaw boo ma wañalee juróomi junni yu mat danga may jox ñaar téeméer ma delloo la sa juróomi junni buñ amee at nag ñaar fukki junni yi ngeen may jox ma xool nu may def ak yéen ñu nangul ko loola jël xaalis ba tàmbalee def li nga xamante ne mooy yaxantu bi ci yaxantu nag ba yàlla dogal ñu tàmbalee soqaliku kee nga xamante ne mooy kumba suuna moom itam alalam mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk ndax moo ci yor kër bàcc gi yor ci lépp kër njaga boog di xaritu bàcc yoraale ci léppi njaga waaye soxnay bàcc yi jubóowuñ ñi ngi xuloo rek guddeeg bëccëg di xuloo rek mbokk yi yéen a ngi ànd ak Kolera TV muy site internet bu ràññeeku ci biir Touba ak li ko wër ak àdduna war nga këpp kii ànd ak yéen ci waxtaan wi Baye Cheikh Gaye Ndial bëgg Fall noo ko bokk bëgg alias Baye Maodo mbokk yi coow li mu baree ak xuloo bi am bés nag ñaari jabari bàcc yi xuloo ba àgg ci di xeex bàcc ñëw di leen àtte fuñ ko waxee mooy daw di leen àtte ci tarxiis bi mu tarxiisee daanu tànk ba damm dëkk ba bépp daje fi coow le bari lool léegi nag ñu jël bàcc yóbbu ko hôpital mooy faju ji ñu des fi rek di ko buugante ko naan yawa sa morom yawa wéyal xuloo ba nit ñi ñëpp tund wi dagg di seeti bàcc ka ñëw ku nekk jël wax ji nag lii tax ñu bari di bañ ñaari jabar bi mu doonee benn jabaram bi mu ci jàmm ca booba benn jabaram boobu nag te xutoon mu may ko jàmm sax waaye feeñu bi ñu defee noonu nag coow la bari kenn tëlu ci dem hôpital seeti bàcc kii mi ngi yor doomam
kee yor doom naan ko danga ma fee iñaane danga ma fee iñaane ndax booba yàlla dogal na kii nga xamante ne mooy ñaare bi dafa am doom loolu waxuma leen ko waaye dafay toog rek juróom-ñeenti weer rek ba mu amee fukkeel ba mu dugg ko daal di am doom yàlla dogal nag doom ya ay seex lañu ñaaru jigéen loolu nag yokk coow la bàcce nga ca hôpital ba jigéenam bii di Awa daal ne leen na ku nekk dem këram ñu daal di neelu ku nekk dem këram ba ko bàcc yéegee ci hôpital ba rafetlu ko lool ne ko ñoom daal taluñu ma xanaa liñ tal daal mooy kujje te kujje day amut njariñ kujje gu bon lu baax la jigéen di wujjee coow li bari loolu ñi naan am na fi doom moo tax kee mootu ko taloore ñu ne déedéet ba mu daan am doom kay lañ daan coowo bi bàcc feexee ba ñibbisi ci kër gi weet lool léegi Awa na ko léegi dañu leen di jëlee bi mu jëlee ji aaw bi ne ko man kay mënumaa ñëw waaw sama borom kër génnewu woon ab jigéen ma génne woon sama mbokk ma génne ginnaaw sama mbokk ma génne nag kon baax na ndax ñu ñaar ñëpp bokk waaye maa ko gën a jege tab jigéen dong la fa loo tax mooy génn ñu dem waxtaan ak kër dul mbokkam muy borom seex yi mooy leen man kat ba ma amee doom dama waroon a boot ci sama kër ndey ginnaaw dama waroon a boot ci sama kër ndey samay seex nag am naa lu wér yàqin ci ne bu ma leen ñaanee ngeen may ma toog sama kër ndey bu ma demee ba samay doom yàlla dogal ñu dijj rek moo mën a ñëw mbokk yi Awa jëli na ñaari jabar yi mu yeeyoo ne leen ku nekk na dem kër ndeyam toog ñoom ñëpp kàttan nañ ko dañuy taxaw ak yéen fii seen tomb bu njëkk bi muy première phase bi delsi leen ci deuxième bi muy ñaareelu tomb bi ci ay bés yi ñu jëm ki leen ko doon defal di Baye Cheikh Gaye Dial bëgg Fallou noo ko boo ko bëgg ci Kollere TV ngeen di abonné tey seme li ci am solo la di amee vidéo yi bu baax yàlla na yàlla doole di nuyu doole defal suñu mujj defal na mujj bu rafet yàlla ñëpp am jàmm mujj bu rafet ku ne amin ëpp lu waaye boppam